Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cheikh Makalo mbaa yéen a ngi ci jàmm. noo ngi leen di ziyaar bu baax di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu defal nu jàmm ak tawfiq defal leen ko. waaw Cheikh Makalo, julli gi nga xam ne nit a nga koy julli mu nekk ñeenti rakka par exemple mu julli ba ca biir daa di sikk sàkk ni man ñaar laa julli wala ñett. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jël ba gën a néew maanaam ñaar ya su fekkee ñettam ñeent la na jël ñett ya, bennam ñaar na jël benn ba. kon bi gën a néew lay jël jàpp ni moom la parce que boobay bi gën a wér moom. léegi nag soo paree nooy def? soo jullee ba àggal nga daal di sujjoot baada salaam, maanaam nga sujjoot ñaari sujjoot après bi nga sëlmale ba pare. kon yaa ngi julli nga sikk sàkka ni man ñetti rakka laa am wala ñeenti rakka, yonent bi nee na jëlal bi la gën a wér mooy ñett ya. kon ñeent ak ñett nga sikk sàkka, kon jëlal ñett ya ni moom nga am daal di àggale sa julli. ñaaram ñett jëlal ñaar ya te àggale sa julli. bennam ñaar jëlal benn ba nga ni moom nga am te àggale sa julli. boo noppee nag nga daal di sujjoot baada salaam, maanaam ñaari sujjoot ginnaaw bi nga sëlmalee ba noppi. kon julli googu yi ngay sëkk sàkka noonu lañu koy réparé. wallahu taala a'lam. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.